asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku si nekk si dama santam di leen di ziar di leen di tey moom damaa ñëw si vidéo bu gàtt rek indil leen mbir moo xam ne mbir mu am solo la ñàkku ne dina am ñu ko xam fii ku gis lii dina ko xam waaye nag comme àddina ñëpp mënuñoo dajee xam lépp moo tax ma ne naa ñëw baaxee leen lii mu nekk mbir moo xam ne mbir mu am solo la képp kuy jullit war nga ko am même ku du julli sax ndaxte yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom dafay nekk ndax ñëpp amul jullit amul chrétien amul juif kon nag tey ma indil leen ko muy xaatimu nubuwwa buñ tàmpane woon ci jogre maanaam ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xaatim bi mu nekk lu wér mu nekk loo xamante ni ñun suñu ay kilifa dëggal leen ko wëral leen ko ne lu wér la lu am la loo xam ne si ni moom leen tàmpane woon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gën ci mbindeef ki nga xam si ni mooy suñu royukaay koo xam ne ñun si moom la ñuy tëbbu moom la ñu yaakaar si lépp moom nag biram mi moom lañ jël di ko def ay jaaro di ko def si jaaro yi pour ñu koy yor muy ànd ak ñun muy loo xam ne kenn mënu laa wax ne lan la leen mënu laa wax ne la lii ku ko yor lépp lay saafara day saafara wàllu wërsëg day saafara lu jëm si koo xam ne dafa bëgg a falu waa ku falu ba pare bëgg am nit ñi wala koo xam ne dafa bëgg am mbooloo koo xam ne dafa bëgg am kaaraange koo xam ne dafa bëgg am alal en tout cas daal lii moom lépp la dajale si nit ki doomu aadama bi lépp la lii dajale lépp moo tax na ñu ne nan lañ ko andil bu leen ko andilee ñu wan leen ko ngeen gis ko ngeen xam ko ngeen xam ne mbir maa ngi nii muy jaara boo xam si ni macha allah. digal naa leen daal ngeen jëm koo am mi ngi nii yomb na yombut waaw yomb na yombut ndaxte nekk soo la ñu defaree Sénégal fii ndaxte tampon bi amul fii waaye nag ku ko soxla buñ jokkooyee danañ seet naka la ñuy def ba dimbalante si waaye nag itam maa ngi leen di digal ngeen def ndànk ndaxte nit ki lépp lu muy ut rek su demee mën nañ ko see nax ngeen def ndànk si lii bu baax a baax ndax nekkul ne lu la neex nga koy amee man mii di waxee yéen rek ba ma koy am daanaka am na ay coono yu ma sa daj kon nag bu leen jug gis dara rek dem nit ñi mën nañ leen see jaar neexee leen si li xaatimu nubuwwa la képp ku ko am itam nga amoo ko feneen photo ko nga yónnee ma ko wax la na la lii baax na wala baaxul ndaxte doo ko jël rek jël takk noonu foog ne am nga lépp déedéet balaa nga koy xam daal na ngeen ma koy yónnee ma wax la ne leen wér na ku ko am comme nii lay mel nii nii dégg ngeen waaw ndax nit ñi ñoo gaaw si naxaate gaaw si am naa ko nangam dégg nga lii daal maa ngi leen di digal comme ni ma leen ko faral di waxee rek man wat du may faral di wat lu bari wallahi lazim baax na fexeel ba ngeen jëm koo am man woowu ma kenn pour mu ñëw pour ma defaral ko wala pour ma lijjanti ko wala nangam mais daal baax na daal si yéen te mu lu baax si yéen rek baax na ngeen jëm koo am di ko takk ak seen njaboot ak lépp ku ko mën a jël jaara bi nii sax lonk ko takk sa buntu kër wala sa buntu nekk sax baax na dégg ngeen kon nag mi ngi noonu ngeen góorgóorlu ba jëm koo am ndaxte lu nekk doomu aadama bi mën na ko am dama leen baaxee la rek ndax ñëpp mën a jëriñ kon mi ngi noonu wan naa leen photo bi wan leen jaaro bi wan leen lépp pour ngeen mën ko xam moo lii amul benn jaaro bu ko gën a féete kaw même jaaro yi ma leen di wan sax yenn saa yi ni ngi ko gis ni ànd perbeeg yooyu lii moom moo ko gën ko ëpp ko doole téeméeri junne yoon waaw mi ngi noonu jëm leen ko def ngeen jëm ko ut ngeen jëm ko saxoo tànk mu ngi sa loxo moom macha allah waaw ndax man ni leen wax ni man maa ngi ko yor waaw kon mi ngi noonu ma jëm yem fii rek jox leen dig daje bu suba ak jàmm incha allahu taala si beneen numéro xaatamu nubuwati boobu ba tey ñu del siyaat ci Baye waa Qahira dafa am benn kayit buñ ko dessin wax ne soo xëyee xool kayit gi rek bés booba yëpp bu si ba du dal ci sa kaw wala doo ci gis lu la naqadi wala sax mu ne soo ko xoolee ci at mi benn yoon wala soo ko xoolee ci weer wi benn yoon wala soo ko xoolee ci sa dund benn yoon ma jël kayit ga ñëw fii vacances wan ko Baye ne ko Baye ndax wax ji dëgg la ba mu koy gis rek la ko taf ci dina ne ma dëgg la daal di dugg ca biir néegam delloowut ma suma kayit de dem dugg ca biir néegam denc ko